أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يقضي ولا يقضى عليه جل شأنه وحلا ثم الصلاة بالدوام الأبدي على الرسول المصطفى المحمد وآله والفئة المتبعة في كل ما قد شنه وشرع mbokki waxul jaa alxaq wa zahaqa albaatil ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu mboolem ku nekk ci groupe bi ak képp kuy déglu waxtaan wi di nuyu nag sunu ñaari mbokk yi sunu ñaari sëriñ yi al ustaaz Khalifa Mbuub ak al ustaaz Moussa Cissé di ñaari mbokki jullit yoo xam ne nag dañoo war a waxtaan ci benn masala boo xam ne dafa concerné l'islam concerné diine ji yitteel mboolem jullit yi ñu war cee waxtaan tey insha allah lu ñu war a waxtaanee nag tey mooy ndax gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lu dagan la shar'an wala déet gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy point bu njëkk bi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lu mën a nekk la ci sharia waaw wala déet loolu mooy point bi nga xam ni moom la ñaari mbokki jullit yi war a waxtaane insha allahu rabbi ñu leen di ñaan nag ñoom ñëpp ku ci nekk nga respecté règlement yi nga xam ni moom la débat bi laaj li ci des nag dañ leen koy ñaan sax waaye xam naa ni dinañ ko def muy sàmmoonteeg ay teggin ak ay worma ci seen diggante ba ku ci nekk na jox moroomam worma bi ko yàlla jox ak cër bi mu ko war a jox muy ñaari jànkat yi waxtaan kon ñi ngi ñaan daal bu ku nekk yëkkati benn kàddu boo xam ni buy wane wàcce darajey moroomam la na doon waxtaan rek lépp aju ci xam-xam insha allah kon ku njëkk a jël kàddu ci ñoom ñaar rek laaj bi ñu lay laaj yéen a ko bokk ndax gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dagan la ci sharia lu mën a nekk la bu dee sëriñ Khalifa Mbuub lu mën a nekk la lan mooy firnde yi bu dee sëriñ Moussa Cissé lu mënta nekk la lu tax mën la nekk luy firnde yi kon bismillah kon sëriñ Khalifa Mbuub yow la ñuy njëkk a jox kàddu gi bu paree sëriñ Moussa jël kàddu gi a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin al-faatixi lima ughliqa bila shakk wal xaatimi lima sabaq bila rayb naasiri al-haqqi bil haqqi bila nizaa wal haadi ila siraatillahi al-mustaqimi bila jidaal wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim majmuuca wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-baatil assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi lay nuyu Serigne Moustapha Diop di nuyu al ustaaz Moussa Cissé mi ñu war a jàkkaar lool ci masala bi di nuyu waa majmua bi yëpp gannaaw loolu dañuy jublu ci laaj bi mubasharatan insha allah waaw ñun dañuy saxal ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw lu sax la ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata may wax lu sax la sax ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damay wax ne amul lu ko dàq du alquran du hadis képp ku koy dàq ay waxi ñu dul ñoo xam ne seen wax du alquran wala ñoo xam ne seen wax du hadis rek nga mën a jël boo jàngee alquran téeméeri saare fukk ak ñeent ba mu jeex yi ci naasix ak yi ci mansuux ak saar yu kawe yaag yu mujj yaag yu gàtt yaag amul benn aaya buy tegtale ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan mënul nekk amul benn aaya bu koy tegtale xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko jàngee ba mu jeex amul benn xadiis buy tegtale ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan mënul nekk safaan ba kay la ñu gis yonent bi wax ko ci xadis bu wér al imaamul Buxaari yu soloo ko te xamuma xadis boobu ku wax wérul ci borom xam-xam yi xamuma ku wax wérul ci ulamaul jarh wa taadil te xadis bi mooy
man ra'aani fil manaami fa sayaraani fil yaqaza yonent bi def cee wax sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku ma gis ci ay nelaw da nga ma gis ci yaqaza mooy kewute mooy diddu nawm mooy nga gis yonent bi te nelawoo loolu moom xadis la bu wér péng bawoo ci làmmiñ wu tedd wa sallallahu alayhi wa sallam léegi nag man foofu rek lay taxawee déglu sama mbokk al oustaz Moussa Cissé ba xam lan lay indi ci wàllu googu lu mu indi rek bu soobee yàlla lu mu laaj danañ ci ñëw ci kàttanu yàlla insha allah. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma allahumma urzuqna al ikhlasa wa sadada fi al qawli wal amal. ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ko dimbandikoo di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefi jëf di julli ci sunu sang bu tedd ba sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di nuyu waa groupe bi wa qul jaa al haqq di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu waa groupe bi yëpp waaye di ci jiital Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo idaara jalsa bi waaye itam di nuyu suñ xalifa mi nga xam ne moom la ñu seqal jataay bi yaakaar naa bii mooy ñaareelu yoon ñuy seq jataay ci lu mel nii muy débat. Cheikh Moustapha laaj bi nga laaj ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan muy gis yonent bi ci lu dul nelaw ndax loolu sax na ci sharia man dama naan déedéet saxul ci sharia. li njëkk mooy li ñu xam ñun ñëpp mooy doomu aadama moom bu faatoo dafay jógee ci dunduk aduna gi dem ci geneen dund muy alxayaatul barsaxiya muy dunduk barsaq. li ñu xam nag mooy foofu moom ku fa nekk du delsiwaat ci aduna te itam waa aduna itam duñu gisantewaat ak moom di waxaat ak moom loolu moom ñun ñëpp moom la ñu xam mooy cosaan. léegi nag cosaan boobu képp ku ci bëgg génnee ne diw moom dañuy gisaat ak moom gannaaw bu mu faatoo dañuy laaj yow nga indi dalil anta mutalabun bi dalil dañ lay laaj pour nga indi dalil ci loolu mooy li ci njëkk. ñaareel ba mooy alquran ak sunna daf ñoo jàngal cosaan boobu ne ñu doomu aadama yi bu ñu faatoo duñu delsiwaat ci aduna waa aduna itam ñoom duñ demaat fa ñoom. borom bi tabaraka wa taala mu ngi ñuy wax ci alquran atuwaar yi nga xam ne dunduk doomu aadama dina ci jaar wa laqad xalaqana al insana min sulalatin min tiin ci suratul mu'minun mu ne doomu aadama ñoo ko bind ci ak càllale ci ban mu bàyyee ko ci ban ñu bind ko ci toq maniyu def ko alaqa def ko mudoxa mujj def ko aw suux mu am yax ñu wodd ko ak yàpp ba muy jeexal aayaat yooyu muy wax étape yi doomu aadama di jaar ci buñ koy bind mu ne fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin yàlla barkeel na moom mi nga xam ne moo gën a rafet ci lim bind moo gën a rafet ci aji bind ci. léegi nag mu dal di ne summa innakum ba'da dhalika la mayituun summa innakum yawma alqiyamati tub'athun mu ne gannaaw lii nag mooy gannaaw buñ leen bindee ngeen dund ñëw ci aduna da ngeen di faatu summa innakum yawma alqiyamati tub'athun bu ngeen faatoo itam yawmal qiyaam lañ leen di dekkal. ay jooju doomu aadama yëpp lay waxal bu fekkee ne am na kuñ cay seette di ko ca génnee loola dalil lay laaj waaye képp ku ca dalil génneewut da ngay dugg ca biir te ñun gisuñu benn dalil bu ci génnee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam après day ñëwaat fii ñu koy gis wala keneen da koy fekk fa mu nekk di ko fa gis. bokk na ci liy tegtale loolu mooy xadiisu jaabir bi nga xam ne al imaamu tirmisi génnee na ko. jaabir nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dajeeg man ne ma yaa jaabir maa li araaka munkasiran lu tax ma gis la nga tiis nii nga triste. nee na ma ne ko sama papa dañ ko rey bésu Uhud mu bàyyi fi njaboot ak ay bor. nee na mu ne ma
ndax duma la bégal ci li sa papa dajeel nee na ma ne ko ah kañ yaa rasulallah yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ma yàlla de waxu la kenn lurul ci ginnaaw xijaab ginnaaw kiiraay waaye nag sa papa moom wax naag moom direct nga xam ne amul xijaab lan la ko wax daf ne ko yow sama jaam bi mébétal ma jox la nee na sa papa ne ko li may mébét mooy nga dundalaat ma dem xeexiwaat ci saw yoon ñu reyaat ma beneen yoon nee na borom bi tabaaraka wa taala ne ko innahu sabaqal minni annahum ilayha la yurjaun maanaam jiitu na ci sama ndogal ne ñi faatu duñu dellusiwaat ci àdduna duñu delluwaat àdduna kon xadis boobu itam day war a ne kon ku faatu moom nekku ne da nga fiy ñëw di indiwaat ay wax wala ngay dajeewaat ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf di wax ak ñoom waaye bokk na ci liy tegtale loolu mooy ijmaa mooy dëppoog boroom xam-xam yi wala dëppoog saxaaba yi radiyallahu anhum dañoo dëppoo ci ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam du fi ñëwaat di wax ak ñoom looloo tax Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mu doon ngéeju naan bëggoon naa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam leeraloon ma ñett yi balaam fii bàyyeekoo mooy miraasu maam ak alkalaala ak lenn ci buntu riba yi mu ne loolu bëggoon na doon na ngéeju yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral ko balaa mu fi bàyyeekoo kon bu fekkoon ne moom Umar ibn al-Khattab dafa jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dees na ko gis kon du ngéejoo lii waaye day jàpp ne kon war na koo mën a gis mu leeralal ko masala yi waaye ànd ak loolu yëpp ngéejowul loolu xaw ma jàppul ne kon dañ koy gis moo tax mu doon ngéejoo ne ak a neexoon balaa mu fi bàyyeekoo mu leeralal ma lii ànd ak ne masala yi lu mel ni miraasul jadd muy ci wàllu miraasu maam Mughira ibnu Shu'ba leeralal na ko après ak ku mel ni Muhammad ibnu Maslama su ma fàttewul moo tax Ibnu Hazm ci maratibul ijma daf ne dëppoo nañ ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam duñu delsiwaat ci aduna ba keroog yawmu yub'athun keroog lañ leen di dekkal waaye duñu delsiwaat ci aduna kon saxaaba yi ñoom loolu lañu dëppoo woon ci nekk ci moo tax kenn ci ñoom mosul toog di xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu siwaat beneen bi mooy am na ay xew-xew yu bari yu xew yoo xam ne bu fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dellu siwaat konoon dana dellu si ci yooyu ndax yooyu moo gënoon a laaj mu dellu siwaat ci lu mer ni wute gi am ci diggante Fatima ak Aboubacar radiyallahu anhuma ci kii ne ko jox ma sama miraasum baay kii ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñun yonent yi duñu donn loolu mu tax ñu am ci wute ba chiites yi sax alayhi minallahi ma yastahiqun ci loolu dafa bokk ci la ñuy sukkandiku di ci jam Aboubacar te Aboubacar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ma doon wut xarit ci sama xeet Aboubacar lay doon kazalika itam nee na Fatima bidaatun minni ab dogit la ci man te ku ko def lu métti man nga ko def kon bu fekkoon ne day dellusiwaat waroon naa dellu si régler problème boobu beneen bi mooy li faatu ci ay saxaabaam ci diggante xew-xew yi am diggante Aïcha ak Ali ci benn côté ak Talha ak Zubayr nga xam ne Talha ak Zubayr ñu ngi bokk ci al-ashratul mubashsharuna bil janna ci xew-xew yooyu lañ leen rey ak li xew ci waa Sham ak waa Kuufa mooy diggante Ali ak Muawiya ci maarikatu Siffin ànd ak loolu yëpp la ci dee ci ay jullit kenn xamul nu mu toll ci ay bariwaay te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwut régler loolu te bu fekkoon ne dañ koy gisaat mu ñëw di ko régler konoon dana ñëw régler yooyu kon mënuñoo toog ba junnee at ak nangam ay nit ñëw naan dafa ñëw na leen diw sàng ma di woy fële de ab waliyu la wala ñu ne bu ñu toogee ci seen jataay moom day ñëw ci jataay bi nga xam ne amul benn faayda bu mu fay def si wala boobu sax ñu naan moom moo joxe nangam ak nangam kon loolu lenn la rek ci ay addila yi wane ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam du delsiwaat fii ci àdduna te itam waa àdduna duñ nekk di wax ak moom. waaw Oustaz Khalifa xam naa boo dégloo waxu sëñ Moussa Cissé bi incha allah nga ñëw yow itam sëñ Moussa mel na ni moom andi na lu muy tegtaloo ci alquran andi na it lu muy tegtaloo ci sunna ñëw na ci waxu saxaaba ñëw na it ci ijma ci ni mu déggee ni moom yoon sallallahu alayhi wasallam kenn mënu koo gis xam naa sëñ Moussa audio bi gudd na sëñ Khalifa li ñu lay ñaan mooy yéen ñaar ñëpp li ñu leen di ñaan mooy ku ci nekk 5 minutes yi nga war a def wala 6 boo ko mën def ñaari audio sax moo gën
ndax audio bi gudd bi lool day indi jafe-jafe ci ki war a tontu buy ñëw incha allah ku ci nekk daal booy defa bu ñu la joxaatee kàddu nga gàttal rek bu dee 5 minutes wala 6 ngay def it boo ko mën def ñaari audio sax moo gën. waaw ma ñëw pour tontu Serigne Moussa ci yi mu indi yëpp li tax ma yéex a ñëw ci tontu bi nag xam ngeen ne audio bi 9 minutes la 9 minutes dafa xaw a bari il faut ma toogaat 9 minutes déglu ko waaye léegi audio bi laa bëgg a topp benn far benn di dajji di sànni ba nga xam ne li mu indi woon moom lépp dama koy delloo parce que dara jotewu ci ak dara li ñuy wax man na maa wax ne kalaamuhu mu baal ma sa Cissé kalaamuka kulluhu maazulun amma nahnu bi sadadi jotewul ak dara li ñuy wax ndax lii ma lay bëgg a wax lii nga wax ni doomu aadama yi sunu borom dafa ne bu ñu faatoo du ñu dellu siwaat ci àdduna ñun débaawuñ nekkuñu ci masalam dellu si ci àdduna de gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi amee an tariqi al karamati la an tariqi al raj'ati wal awda amewul ci dellu siwaat di bay say tool wala dellu siwaat il di lekk ci ceeb bi mais mi ngi amee an tariqi al karama loolu ibnu hajar al asqalani sax wax na ko ci fathul bari ci fukkeelu xaaj bi ak benn wax na ne déglu li may wax amma man ra'aahu ba'da mawtihi wa qabla dafnihi farraajihu annahu laysa bi saxaabi wa illa la udda man ittafaqa an yara jasadahu almukarram wa huwa fi qabrihi almu'azzam walaw fi hadihi al-a'sar wa kadhalika man kushifa lahu anhu min al-awliya fara'aahu kadhalika ala tariqi al-karamati. dégg nga Ibnu Hajar dafay wax ne ñi nga xam ne yàlla wuññil na leen ba ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gis ga amee ci an tariqil karamati duñ leen wooye ay saxaaba kon yow li ngay wax mooy affaire ñibbisiwaat ci àdduna gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan du masalam ñibbisi ci àdduna masala la moo xam ne dafay am an tariqil karama te sax lii nga wax nii ne nit ñi bu ñu faatoo du ñu dellu siwaat ci àdduna su fekkee gis ab yonant loolu mooy tekki dellu si ci àdduna yonant bi muy gis yeneen yonant ya ca laylatul isra dañoo dellu si woon bu fekkee dañoo dellu si woon li nga waxoon dajjiku na su fekkee dellu si wuñu woon an tariqil mu'jiza la amee woon dëggal nga ma ñaar yooyu moo fi nekk beneen bi li may dajjiwaat ci sa wax ji mooy da ngaa wax ne summa innakum yawmal qiyamati non boobu leeral naa ko xadiisu jaabir bi nga wax moom itam jotewul ak dara li ñuy wax ci ki ñu rey ci jihaad mu bëgg ñu dundalaat ko mu ñëwaat fii di dund ci àdduna bi yoraat jaati di jihaad loolu bokkul ak gis goo xam ne dafay am an tariqil karama kooku li ma wax léegi yóbbaale na beneen bi itam li nga wax ne ibnu Hazm moo ko tuxal loolu tanaqud bu metti moo ci nekk tanaqud bu metti ndax yow waroon ngaa liir li ibnu Hazm wax ba mu jeex du da nga wax ne ibnu Hazm dafa wax ne nit ñi bu ñu faatoo ak yonenteeg yëpp bu ñu xasee ba faatu duñ dellu siwaat ci àdduna lu buñ dekkee liiral texte bi liiral li ibnu Hazm wax est-ce que buñ dekkee ci àdduna lañ jëm si kon loolu wax la joo xam ne bu doon def nga li ñuy tudde ak ashak wa taharri wax jooju doo ko jël ngeen baal ma wax jooju Ahmad Lo indi na ko ci taqdisul ashxaas fil fikr suufi mais wax jooju jërul jël ndax bu ñu dekkee ndax ci àdduna la ñuy dellu si wala déet loolu beneen kii la parce que àdduna moom comme day tukki comme day jeex nuñ fiy dellu seewaat loolu moom beneen affaire la ah beneen bi nag mooy bu mujj bi nga xam ne moom itam moom lay dajji mooy alxilaafu bayna saxaaba wuute bi amoon ci diggante saxaaba yi bañ tuur ci deret yu bari diggante Ali ak Muawiya nga ne lu tax yonent bi dellu siwul pour àtte leen diggante sayyidatuna Fatima ak sayyidina Abu Bakrin radiyallahu anhum jami'an lu tax yonent bi dellu siwul ngir àtte leen dama naan la déglul li may wax bu baax yonent bi néewul woon saa yu ngeen wuutee bay xeex damay dellu si loolu waxu ko woon ba ngeen di ñu ko laaj xam nga yonent bi lan la waxoon mooy li nga bàyyi te waxoo ko mooy man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza yonent bi dafa diggee woon ne képp ku gént gis ma da nga ma gis ci kewute loolu la waxoon loolu nag moom mi ngi am ba léegi ay nit a ngi gént di ko gis ay nit a ngi gént di ko gis ci nelaw di ko gént di ko gis ci yaqaza loolu moom du fi jóg moo tax Ibnu Hajar wax la ni la
ba ci sunu jamono ji jamono jëm doon binde Fathul Bari mu ne ba ci jamono ji wali yu yàlla wuññil nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci an tariqil karama du tax ñu wooyale ab saxaabi kon nag lu tax yonent bi ñëwul ngir atte saxaaba yi ba ñuy xeex dama naan la yaak ñiy déglu ñëpp yonent bi néewul woon bu ngeen di xeex yéen saxaaba yi wala ngeen wuute damay dellu si atte leen waxu ko woon yonent bi lan la waxoon mooy man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza képp ku gént gis ma da nga ma gis fil yaqazati defe naa ne bu ñuy wax gis yonent bi ci yaqaza xadis boobu la ñu war a tudd mais yeneen xadis yi nga tudd ak yeneen ayaat yooyu maazula amma nahnu bi sadadi maa ngi dégluwaat li ci des insha allah. xam naa ngir njëkkalante ak waxtu yi dañuy def tanqib ci audio mbokk mi balaa may déglu audio bi ci topp mel na ni bi muy saxal ne dañuy gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lurul nelaw ci yeewute dafa indi xadis boobu di mooy man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza ngir tegtaloo ci kon dañuy gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lurul nelaw ñun dañuy wax ne tegtalu boobu baaxul tegtaloo xadis boobu baaxul waaye balaa ñu ñëw ci tegtal bi sax dañuy njëkk ñëw ci jëmmi xadis bi ci boppam xadis bi fukki saxaaba ak ñaar wala lu ko ëpp dañ koo soloo jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxaaba yooyu mooy abu hurayra abu qataada anas ibnu malik jabir ibnu abdullah ibnu mas'ud abu sa'id al-xudri abu juhayfa abdullah ibnu abbas taarix ibnu usaym ak ali ibnu abi talib ak abu bakarata ak abdullah ibnu amru radiyallahu anhum ak sax mën naa am ñeneen waaye fukki saxaaba yooyu yëpp ak ñaar ba sax lu ko ëpp kenn ci ñoom indiwul baatu fa sa yaraane fil yaqaza lu dul ñaari xadis ñoo ci ñëw benn xadis bi mooy xadisu malik ibn abdillah alxasami xadis boobu tabaraani moo ko génnee ci almu'jamul kabir mu ne حدثنا محمد بن علي الصائغ المكي حدثنا إبراهيم ابن المنذر الحزامي حدثنا ابن وهب أخبرني عبد الرحمن بن سريح ابن عبد الرحمن بن عقبة المعافري عن أبيه أنه سمع مالك بن عبد الله الحزامي يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل حديث أبي قتادة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من رآني في المنام فسيراني في اليقظة ولا يتمثل الشيطان بي mu indi sanatam ba pare mu ne Surayha wala Abdurahman ibn Surayha ibn Abdurahman jëlee na ci baayam mu ne dégg na ci Malik ibn Abdullah al-Xazami mu nett li ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam xadis bu mel ne xadisu Abi Qatada léegi xadis bu mel ne xadisu Abi Qatada lan la wax daf ne man ra'aani fil manaam faqad ra'a al-haqq xadisu Abi Qatada moom loolu la wax. léegi nag moom mu indi lafzu bii ne fasa yaraani fil yaqaza léegi xadis boobu nga xam ne moom la tabaraani indi boo demee ci majmau zawaid bu alxaysami daf ne sanad bi am na ku ma ci xamul te kooku mooy wayjuru Abdurahman ibnu Surayh ibnu Abdurahman ibnu Aqba al-Maafiri wayjuram di Surayh ibnu Abdurahman ibnu Aqba al-Maafiri kooku majhul la moo tax alxaysami mu ne kooku mu ne am na ci sanad bi ku ma xamul kon boobu moom duñ ko mën a jël comme dalil léegi nag ñu jël yeneen yi nga xam ne ñoo ci des mooy kon fukki saxaaba yeeg ñaar yëpp kenn ci ñoom indiwul baatu fasa yaraani fil yaqza bi ziqatil jazm boo xam ne da caa dogu léegi kon benn tariqa lañ fekk muy benn saxaabi yi ci tariqa abi hurayra moom lañ fekk baat boobu fasa yaraani fil yaqza mu ànd ak dogu nga xam ne da koo wax dogu ci léegi kon fukk yaak benn ñoom indiwuñ loolu kon ci tariqa abi hurayra ngay fekk loolu waaye tariqa abu hurayra moom itam da ngay gis ne juróomi nit dañ koo solo jëlee ko ci abu hurayra juróomi nit yooyu mooy Kulayb ibnu Shihab jëlee na ko ci abu hurayra boobu daf ne faqad ra'ani fa inna shaytaana la yatamassalu bi kadalika Abdurahman ibni Yaqub jëlee na ko ci abu hurayra mu ne fa inna shaytaana la yatamassalu bi Abu Salih jëlee na ko ci abu hurayra mu ne faqad ra'ani fa inna shaytaana la yatamassalu fi surati Muhammad ibnu Sirin jëlee na ko ci abu hurayra mu ne faqad ra'ani fa inna shaytaana la yatamassalu bi kadalika Muhammad ibnu Amr
jëlee ko ci Abu Salama wala boog Abu Salama ci boppam ñu jëlee ko ci moom itam Muhammad ibn Amru jëlee ko ci Abu Salama moo foofu mu ne Abu Salama jëlee ci Abu Hurayra foofu mu ne faqadara alxaq léegi nag mu am beneen tariqa boo xam ne Abu Salama moo ko jëlee ci Abu Hurayra ibnu Shihab az-Zuhri jëlee ko ci Abu Salama tariqa boobu itam nag da ngay fekk ay riwaayaat yu bëri jaar ca ci yoon boobu boo xam ne yu bëri ci ñoom yenn yi dafa sikki sàkk exemple buñ ñëwoon ñu ne la am na tariqa boo ne Abdaan moo ko jëlee ci ibnu Wahb mu jëlee ko ci Yunus al-Ayli mu jëlee ci ibnu Shihab az-Zuhri mu jëlee ci Abu Salama boobu moo indi fasa yaraani fil yaqza mu dogu ci waaye mu am keneen ku ko jëleewaat ci ibnu Shihab muy Harmala jëlee ci ibnu Wahb mu jëlee ci Yunus al-Ayli mu jëlee ci ibnu Shihab mu jëlee ci Abu Salama mu jëlee ci Abu Hurayra boobu dafa ne fasa yaraani fil yaqza aw fakka annama raani fil yaqza kon foofu dafa sikki sàkk beneen tariqa Souleymane ibnu Wahb jëlee ci Yunus al-Ayli mu jëlee ci ibnu Shihab mu jëlee ci Abu Salama mu jëlee ci Abu Hurayra boobu itam dafa ne fasa yaraani fil yaqza aw fakka annama raani fil yaqza ba tey dafa sikki sàkk beneen tariqa Ahmad ibnu jëlee ko ci ibnu Wahb mu jëlee ci Yunus mu jëlee ci ibnu Shihab mu jëlee ci Abu Salama foofu itam mu ne fasa yaraani fil yaqza aw fakka annama raani fil yaqza ba tey beneen tariqa muy Bahr jëlee ci ibnu Wahb mu jëlee ci Yunus mu jëlee ci ibnu Shihab mu jëlee ci Abu Salama mu jëlee ci Abu Hurayra ba tey foofu itam mu ne fasa yaraani fil yaqza aw lakka annama raani fil yaqza ba tey beneen tariqa ibnu Akhi ibnu Shihab jëlee ci Abu Salama mu jëlee ci Abu Hurayra mu ne fasa yaraani fil yaqza aw fakka annama raani fil yaqza beneen tariqa Salaamatu ibnu Aqil jëlee ci ibnu Shihab mu jëlee ci Abu Salama mu jëlee ci Abu Hurayra mu ne fasa yaraani fil yaqza aw fakka annama raani fil yaqza ak yeneen kon yooyu yëpp ci turuq yooyu yëpp ñëw ci Abu Hurayra benn tariqa boo xam ne moo jaar ci Abdaan ibnu Wahb Yunus ibnu Shihab Abu Salama Abu Hurayra foofu rek moo ne fasa yaraani fil yaqza bi diqatil jazm kon yeneen yëpp indiwul loolu sama 6 minutes yi mën na te dese naa nag. waaw sëñ Moussa incha allah xam naa kon bu sa xalifa ñëwee ba noppi def nga taxqiq ci audio bi mel na ni nee nga yow xadis bi duñu ko tegtaloo motul tegtal ndax tegtalewul li ñuy wax waaye yow dafa mel ne même bu wéroo nit yow doo ca tegtaloo ndax jëm nga xadis bi waaye nag def nga tafsir bu yaatu waaye noo bëggoon rek boo ñëwaatee bala ngay tontu ci audio oustaz xalifa bi nga wax ñu ci lu gàtt comme tafsir nga bu baax léegi xadis bi lu ci borom xam-xam yi wax ci gàttal ndax borom xam dañ ñuy wérul wala dañ ñuy wér na wala dañ ñi bu wéroo kenn du ko sukkandikoo wala boog am na ci borom xam-xam yu ñuy sukkandikoo yoo xam ne nangu dañoo sukkandikoo ci xadis bi te wéral nañ ko loolu daal boo ñëwaatee bala ngaa tontu ci audio oustaz xalifa nga indi loolu boole ko moom incha allah. waaw kay ma ñëw indi tontu ci audio bi sëñ Moussa audio bi moom damay wax yi fi oustaz Moussa rab nii damaa xamul moog dindi lëndu jargoñ lu ci war a gën a yomb maa ngi jégalu bu baax mais ñoom ñaar lay tëkkal lu ci gën a yomb mais dafa am dafa am lu may mottali ndax damaa matalul woon fële mooy ci audio bi ci kaw oustaz Moussa dafa wax ne yonent bi lu tax dellusiwul ngir àtte ay saxaabaam bi ñuy xeex ma waxoon ko ne ko yonent bi diggewul woon ne bu ngeen juuyoo damay dellusi di leen àtte li mu digge woon mooy man raani fil manami fa sayarani fil yaqaza ku gént gis ma da nga ma gis ci kewute loolu la digge woon te loolu moom mi ngi am dara wuutewu ci beneen bi ma ko ciy tegal mooy su fekkee ne ñàkk dikkoog yonent bi ngir àtte ay saxaabaam bu ñu juuyoo loolu mooy tegtale ne yonent bi kenn mënu koo gis yaqazatan kon maa ngi koy wax ne baye boo nga gëm ne yonent bi kenn mënu la gént gis ko ndax lu tax yonent bi feeñuwu leen ci gént àtte leen te yonent bi nee na man raani faqad ra al xaq ku gént gis ma dëgg nga gis man nga gis waaw lu tax feeñuwu leen ci gént comme ku gént gis ko moom nga gis dëgg la lu tax feeñuwu leen ci gént ne Aliou yaa nekk ci dëgg Muawiya nekkoo ci yoon wala Muawiya yaa nekk ci yoon Aliou nekkoo ci yoon lu tax yonent bi defu ko woon ni mu ko ñàkk a defee ci gént noonu la ko ñàkk a defee fil yaqaza kon boobu dajji woon naa ko waaye defe naa tey tesaare naa ko ma ñëwaat ci tomb bu mujj bi nga xam ne moom la mujj a tudd te mooy li mu fi indi nii taqdisul ashxaas bi mu fi indi fii fukki saxaaba ak nangam solo nañ di loolu yëpp du problème xoolal naka téeméeri saxaaba solo xam nga lu am solo mooy hadis bii Buxaari yi solo mooy man raani fil manaami fa sayaraani fil yaqaza wér na wala wérul man damay wax wér na
yow su fekkee wérul tuddal ma benn boroom xam-xam bu wax wérul waaye wax ji nekkul ci xadis di moo ko soloo fii kële di nettali yu bari kii soloo ko nii kii soloo ko nii gis nga li nga fi liir lépp wér. léegi nag man raani fil manaami fa sayaraani fil yaqaza benn laaj kott laa la ciy laaj nga indil ma ñan ñoo wax wérul ñan ñoo wax xadis boobu wérul. bu dee al albani moom wéral na ko moom ndax dafa wax ne inna al xadisa ida rawahu al buxaari aw muslim ida rawahu cheykhaani aw ahadun minhuma faqad daxala fi salaama wa jaawaza al qantara moom dafa wax ne ab xadis su ko buxaari yu soloo wala muslim wala ñoom ñaar ñu soloo ko wala kenn ci ñoom ñaar soloo ko xadis booba mucc na te jéggi na fond bi. léegi yow xadis bii di man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza nga xam ne benn chakku nekku ci te nga may indil yeneeni lafz yoo xam ne dafa am chakk man yi am chakku tudduma leen xam nga ban laa tudd man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza tuddal ma boroom xam-xam yi wax wérul loolu laa bëgg foofu rek la wax ji nekk su fekkee nag indiloo ma ay boroom xam-xam yu wax wérul ba yaboo nga nangu ne wér na rek ñu jàll. léegi nag ma yeggi li ma doon wax léegi bu fekkee ne xadis dafa ñëw fukki saxaaba ak ñaar ba lu ko ëpp soloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukk yaak benn yëpp indi wuñu fa sax yaraani fil yaqaza ci benn saxaaba lañ nekk li loolu te saxaaba boobu juróomi nit jëlee nañ ko ci moom ñeenti ñëpp kenn indiwu ci fa sax yaraani fil yaqaza ci benn tarixa bi la baat boobu ñëw te tarixa boobu itam amaan na ñeneen ñu ko jëlewaat ci ibnu shihab ñu bëri ñooñu itam kenn rek moo ci wax fa sax yaraani fil yaqaza mais yeneen tarixa yëpp dañ koo wax ci sikki sàkk loolu bu fekkee ne xam nañu loolu la ñuy tuddee shaaz buñ koy xam ne dañuy wax ne maa rawaahu siqaatun muxaalifan li maa rawaahu siqaat mooy loo xam ne ki ko soloo siqa la waaye nag dafa wutee ak siqaat yi dafa wutee ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gën a bëri maanaam ki ko soloo ku wóor la waaye nag ñi gën a bëri tolloog moom daraja nekk ñu wóor dañoo wuteeg moom la mu wax te loolu moo feeñ fii mooy kon yeneen turuq yi ma la liimal yëpp ñoom indiwuñu fa sayaraane fil yaqaza bi siqatil jazm loolu la ñuy tuddee shaaz loolu boo demee ci Ibnu Hajar xaw na koo junju mu ngi wax toxal jëlee ci almaziri muy wax ne in kaana al mahfuudu fa ka annama raani fil yaqaza fa maanaahu zahir mu ne bu fekkee ne xadis bi de mahfuuz bi te bu ñu waxee shaaz dafa jàkkaarloo ak mahfuuz maanaam shaaz mooy loo xam ne ki ko nettali kenn la waaye siqa la waaye nag wuutee naag siqaat yi léegi nag siqaat yi la ñu wax loola muy mahfuuz mu jëlee ci moom Ibnu Hajar mu toxal jëlee ci almaziri mu ne in kaana al mahfuudu fa ka annama raani fil yaqaza fa maanaahu zahir bu fekkee mahfuuzu xadis bi mooy fa ka annama raani fil yaqaza mu ne loolu de maanaa mi leer na kon dafay mel ni dafa ne ku ma gis ci gént mel na ni gis na ma ci ak yeewute mu ne bu fekkee ne nag mahfuuz bi mooy fa sa yaraani fil yaqaza mu door a indi ta'wilaat yi borom xam-xam yi wax te nag comme wax na loolu bu ñu xoolee mahfuuz bi danañu xam ne fa sa yaraani fil yaqaza benn yoon la ñëw kon moom shaaz la moom mënul nekk mahfuuz loolu benn la ñaareel bi mooy li borom xam-xam yi di leeral ci tegtalu sharia al adillatu sharia buñ koy tegtaloo foofu dafa am ay mbir yu ñuy xool dafa bokk ci mbir yooyu mooy ndax lii ñuy tegtaloo ci xadis bi wala ci aaye ji est-ce que loolu saxaaba yi ñoom noonu lañ ko tegtaloo woon ak ndax ñoom jëfee woon nañ ko comme noonu ndax dégginu saxaaba yi ak nañu jëfee mbir ma dafa am solo ndax ñoom bu ñu alquran wàccee ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax leen benn xadis ñoom dañ koy jëfee ñoom nañ ko déggee noonu lañ koy jëfee saa bu ñu amee njuumte ci nañ koy jëfee rek alquran daf leen di corriger loolu bokk na ci mooy ba alquran waxee ne wa kulu washrabu xata yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajri lekk leen naan leen ba rëdd wu weex wa leer ci kanam rëdd wu ñuul wa loola ba mu amee ba aaya ja wàccee benn saxaabi dafa jël ñaari wëñ gu weex gu ñuul teg ci côtéem di lekk di naan ba keroog mu koy mën a ràññee kon loolu na mu ko déggee woon njuumte la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di koy corriger na ko innama huwa sawaadul layli wa bayaadu nahaar kon leeralal ko kon saxaaba yi bu teg si ñëwee ñu am ci njuumte ci déggin bi rek alxuraan dafay corriger yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay corriger waaye bu fekkee nañ ko déggee noonu la nag bu ko defee loolu mooy li continuer li ñuy jëfee moo tax bépp dalil ashari'i yi boo xam ne ñoom jëfee nañ ko jëfee woon loola mooy la muy tegtale keneen ku ñëw tegtaloo ci leneen lu bokk rek lañ ko jëfee kooko tegtaloom ba duñ ko nangu boo demee ci al imaamu Shaatibi ci téereem bii di al muwaafaqaat
ci tom ñeenteel ba ci xëtum ñeent fukk ak ñeent dafay traité masala bi ñuy wax al masalatu thaniya ashara mu ne kullu dalilin shar'iyyin la yaxlu an yakuna maamulan bihi fi salafi almutaqaddimin daiman aw aktharin aw la yakunu maamulan bihi illa qalilan aw fi waqtin ma aw la yathbutu bihi amalun fa hadihi salaasul aqsam mu ne bépp dalil ci sharia mënul wéet benn ci ñett yi mu ne benn salaf ñoom dañ ko doon jëfee toujours wala lu gën a bëri wala boog ñoom jëfewuñu ko lu dul lu tuuti wala sax benn waxtu ci benn waxtu yi lañ ko jëfee wala sax mosuñ ko jëfee léegi ñaar yële traité na ko waaye ñetteel bi ci lay ñëw te mooy tolloog suñu mbir mi ci lay dugg mu ne wal qismu thalith an laa yathbuta an il awalina annahum amilu bihi ala halin fa huwa ashadun mimma qablahu ma bañ a wax arab bi ndax man na maa xaw a tardeel mu ne ñetteelu qismu bi mooy li nga xam ne saxul ci al awwaloon muy saxaaba ya ca salaf ñoom li nga xam ne saxul na ñoom jëfee nañ ko mu ne boobu moom moo gën a tar mu ne nag ñi mujj ñëw bëgg jël dalil bu mel noonu bëgg jël benn dalil boo xam ne saxaaba yi mësuñ cay jëfee lii te mënoon nañ ko caa jëfee ñu bëgg koo tegtaloo mu ne loolu wahmu la wa ma tawahhamul mutaaxir min annahu dalilun ala ma saabu laysa bi dalilin alayhi albat nee na loola ñuy wax ne moom la ñuy tegtaloo nee na loolu du tegtal mukk mu ne ndax bu doon tegtal saxaaba yi du leen nëbb konoon danañ ko jëfee mu ne te itam ku bëgg a indi lu mel noonu ne da ngay jëfee lu mel noonu loolu dafay wuteeg ijmaawul awwalin mu ne wa kullu man xaalafal ijmaa fa huwa muxti képp ku wuteeg ijmaa yow da ngaa juum te nee na xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñu dëppoo ci ak réer mu ne fama kaanu alayhi min fi'li aw tarkin fa huwa sunna wal amrul mu'tabar lépp lu ñu nekkoon loo xam ne dañ caa dëppoo woon ci jëf wala ñu dëppoo ci bàyyi ko loola mooy sunna loola mooy la ñuy considéré mu ne wa huwal huda wa laysa samma illa sawaabun aw xata loolu mooy njub parce que dara nekkul fi lu dul njub wala njuumte nee na te ñoom lépp loo xam ne dañ koo bàyyi woon loolu njuumte la kon foofu li ñu bëgg wax mooy kon bu fekkoon ne xadiisu fasa yaraani fil yaqaza dafay tegtale gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu dul nelaw konoon saxaaba yi dinañ ci tegtaloo loolu te itam soxla woon nañ ko waaye saxaaba yi mosuñ cee tegtaloo loolu mosuñ koo xaar taabi'oon yi mosuñ koy def kon loolu day war a ne tegtaliwul ko. déet Oustaz Moussa il faut nga bàyyi ba sëñ Xalifa ñëw bu noppi parce que waxoon naa la ci sa biir audio bi booy ñëw nga indiwaale sa taxqiq ci wax ji ak sa commentaire ci ñaari page yële Xalifa dugal léegi bu Oustaz Xalifa ñëwee bu noppi booy ñëwaat mën la nga indiwaale sa taxqiq ak sa commentaire ci page Ibnu Hajar ba Xalifa dugal nga indi ci sa commentaire loolu mais nag il faut nga bàyyi Xalifa ñëw bu noppi ndax waxoon naa la ko ci sama audio du ma xamul nga ko déglu wala mu déet nga indi sa taxqiq indiwaale sa commentaire ci page bu njëkk bii Xalifa dugal nga indi ko te waxoon naa la ci hadis bi nga wax ma lu ci borom xam-xam yi wax incha allah. waaw kay ma ñëw ba tey sama laaj bi ma di ko laajaat Serigne Moussa di ko wax ne itam yow da ngaa tuxale ci taqdisul ashxaas fil fikri suufi loo xam ne mi ngi ci Ibnu Hajar al Asqalaani ci Fathul Baari nga waroon a dem moo tax li nga wax eggul Ahmad Lo dafa dagg wax ja eggul yow nga jël lam dagg rek indi ko loolu nag tey laa la koy leeralal fii lii ma dagg dugal nii mi ngi bokk ci bahlawaaniyaatu taqdis al ashxaas wa xuzaabilaatuhu bi nga xam ne man maa ko bind te génnagul loolu laa dagg dugal nii ma di la wax fii ne la gannaaw ba ma la laajee ne la yow da ngaa wax ne lafzu bi shaad la ku ko wax ji moom mën naa ferankulaayu léegi ne fi naam borom xam-xam yi waaw nee nañ loo xam ne ci jamonoy saxaaba yi waxuñu loolu ku wax shaad la kan moo ko wax su fekkee da nga ne daif ku ko wax il faut damay tudd borom xam-xam ne diw nee na daif la diw nee na shaad la léegi ku ko wax moom laa lay laaj waaye su ma noppee bala ma lay bàyyi ak laaj bi te ñëw leeral la ne li nga wax jëlee ko ci taqdisul ashxaas demeewul noonu xam nga lan la al-Mazari wax waaw xam nga lan la wax dafa ne in kaana al-mahfuuzu fa ka annama ra'aani fi l-yaqaza fa maanaahu zaahir xam nga yow loolu ren wax yam foofu wax ja daa yemul foofu daf caa teg ne waaye wa in kaana al-mahfuuzu fa sayaraani fi l-yaqaza ihtamala an yakuna araada bihi ahla asrihi kon moom ci lafz bi nga xam ne dafa am shakk fa ka annama ra'aani fi l-yaqaza ak fa sayaraani fi l-yaqaza ñaar yooyu lay wax mu ne su fekkee fa ka annama ra'aani fi l-yaqaza loolu mooy al-mahfuuz kon geneen wàll gi shaaz la
su fekkee nag fa sa yaraani fil yaqaza loolu mooy al mahfuz kon gaal wàll bu njëkk ga shaaz la kon ihtamala an yakuna kila shatrayni mahfuzan aw shaazan ci li al-Maazari wax mais su fekkee da ngaa dagg wax ji daal di ne in kaana fa ka annama ra'ani fil yaqaza in kaana al mahfuz fa ka annama ra'ani fil yaqaza nu ko waxeeti in kaana al mahfuz fa ka annama ra'ani fil yaqaza fa maanahu zahir daal di yem foofu daal ne junj na shuzuz bi déedéet man soxloo ma junj de da nga naan ma diw nee na shaaz la wala diw nee na daif la te sax lii nga wax junj ko loolu laa bëgg mu leer yow lii nga wax nii junjul loolu jegewu koo junj sax xam nga lu tax maa ngi liiraat li ma waxoon pour mu gën a leer ci mbokk ñuy déglu ñu yëg ne oustaz Moussa dafa dagg wax ji nga xam ne moom la Maazari wax jël genn wàll ga wàcc geneen wàll ga loolu mu dagg mooy li nekk ci taqdisul ashxaas Ahmad Lo moo ko dagge ci Ibnu Hajar al Asqalaani ci Fathul Baari léegi nag man dem naa ci Ibnu Hajar al Asqalaani dem naa ci Fathul Baari fekk naa fa wax ja nii la demee in kaana al mahfuuzu fa ka annama ra'aani fi l yaqaza fa maanaahu zaahir wa in kaana al mahfuuzu fa sa yaraani fi l yaqaza ihtamala an yakuna ahla asrihi araada bihi ahla asrihi kon nii la demee kon ba léegi li ma doon wax rek mooy ba léegi laaj bi ma la laaj maa ngi la koy laajaat ki wax shaaz la kumu du al-Maazari moom bu ko tuddaat wax ma ki wax shaaz la kan la ki wax ne daif la kumu nu mu tudd ak fu mu dëkk ak mooy ban borom xam-xam ak lu mu xam ki wax shaaz la daal man bëgg naa nga wax moom kumu foofu la wax ji nekk fi mu toll nii. waaw comme man matalu ma woon 5 minutes 3 minutes 22 secondes moom laa amoon ma yokk tuuti ci li may wax ne damay bañ wax ji di am ay jàpp di dem damay bëgg laaj yi may laaj oustaz Moussa di ci tontu ndax ab xadis doo ñëw rek daan ne shaaz la te doo wax ki ko wax kumu sinon bu doon lool rek kon xadis bu la neexul rek da ngay wax shaaz la bu la neexul nga ne daif la dama bëgg oustaz Moussa ñëw ci xadis bi wax kan moo wax ne shaaz la parce que fi mu toll nii temps bi mi ngi dem te débat bi doxul ndax su ma wàccee benn audio balaa moo ñëwaat dañuy toog diggante bu yàgg du ñëw léegi temps bi mi ngi rey temps bi di dee parce que li baax mooy fu ma wàccee mu wàcc parce que di def débat di gëstu mënul nekk booy def débat day fekk nga waajal sa bopp pare luñ indi nga indi soo jeexalee xam ne jeexal nga mais su fekkee bu audio wàccee da ngay dem di gëstu jiwaat di kii nii di focal di effacé kooku saway débat bi day tardé te li war a ñëw du ñëw mais day tardé te li war a ñëw di ñëw waaye fi mu toll nii li ñuy xaar bariwul mooy kan moo wax ne xadis bi shaaz la ku ko wax ban boroom xam-xam la fu mu dëkkoon ana téere yu mu bind ana ku ko wax ci ban téere lañ koy fekk loolu daal mooy li ñuy laaj fi mu toll nii. ma ñëw def tanqib ci audio bi am na yum ci wax yu xaw a xoromu bokk na ci yum ci wax nee na ñoom ñi nga xam ne dañuy saxal gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaqaza dañ koy saxalee an tariqil karaama ci yoonu karaama loolu nag wax la joo xam ne da koy wax ngir bëgg nax nit ñi dëgg la am na boroom xam-xam yu wax karaama te boroom xam-xam yooyu bu ñëwee ci beneen tomb bu ñaareel bi danañ xam ne ñoom la ñuy wax ak yéen atijaani ya ak ñi mel ni yéen li ñuy wax du benn ndax yéen ñii di atijaani ya yéen da ngeen a am pas-pasu ne da ngeen di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen di jox ay mbir ak sax yeneen yoo xam ne aju na ci yoo xam ne loolu du karaama ndax li ñu xam ci karaama mooy karaama yàlla moo koy defal nit ki nekkul ne nit ki moo koy sàkku day dem ba jot rek yàlla defal ko te bu ñëwee ci buntu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci sufiyanke yi ñoom dañuy wax ne loola da ngay toog di teewlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xalaat ba keroog muy ñëwal la ruuxum gi ñëwal la di wax ak yow comme ni ko alfuuti yi waxee ci arrima kadalika ku mel ne addabaax moom itam wax na lu mel noonu te nag karaama moom kenn du ko sàkku comme ni ko Abu Ali al-Jawzajani di waxee ne kun taaliban lil istiqaama la taaliban lil karaama sàkkul njub waaye bul sàkku karaama kon karaama du lu ñuy sàkku loolu mooy benn ñaareel bi mooy bu ñuy bëgg nax nit ñi naan karaama dañuy nax nit ñi rek ñoom jubluñ ci karaama pas-pas la bu ñu gëm ndax yéen atijaaniya da ngeen a gëm ne su ngeen di wasifa yonent bi day ñëw Aboubacar Omar Ousmane Ali waaw léegi ñooñu moom lan mooy dalil bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngeen daliloo ci ne man raani fil manaami fa sayaraani fil yaqaza léegi Aboubacar Omar ak Ousmane ak Ali ñoom ñëw gi ñuy ñëw moom loolu lan moo ciy dalil kon day wane ne kon da ngeen di bëgg làqu ci buntu karaama ak yenn ci waxu borom xam-xam yi fekk ñoom sax la ñuy wax ak yéen li ngeen def du benn ñetteel bi mooy yéen yemelewu leen gis ku faatu
ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kese comme ni ma ko waxee léegi dugal ngeen ci Abubakar Omar ak Usmaan ak Ali waaye attaque ci seeni sëriñ boo demee ci sufiyank yi ci seeni sëriñ sax saxal nañ ne dañuy ñëw di teew ci seeni jotaay saxal nañ ne dañuy dajee ak ñoom kon ñoom yemaluwuñ ko foofu kon bu ñuy bëgg a wax ni ñu naan karaama ci buntu karaama amaana kay dañoo fekk borom xam-xam yi wax lu mel noonu ñu bëgg caa jàpp ngir bëgg lëndëmal nit ñi rek. ñaareel bi ci li nga wax ci audio bi mooy nee nga Isra wal Mi'raj waaw Isra wal Mi'raj yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajee fa ak yonent ya te foofu borom xam-xam yi la ñu saxal mooy ruuxu ya la fa dajeel waaw léegi Isra wal Mi'raj kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam la di kooku wa maa yantiqu anil hawa du waxee bànneexu bakkanam lu mu wax dëgg la te Isra wal Mi'raj yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokk ci ay particularités ay xasaa'isam yu mu jagoo moo tax as-Suyuti ci boppam al xasaa'isul kubra da ko caa dugal mooy yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jagoo kon foofu la fa xew kenn du ci xiyaas keneen looloo tax doo mos a dégg ñu ne la Abubakar nee na daje naa yonent yàlla Moussa wala daje naa yonent yàlla Ibrahima wala daje naa yonent yàlla Souleymane wala beneen saxaabi nettali ko wala sax taabiwoon yi kenn ci ñoom mosul nettali lu mel noonu parce que loola saxut moo tax ci kenn lañ ko saxal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dalil moo ko tegtale kon loolu kenn du ci tegtaloo nee na wax gi Ibn Hazm wax léegi Ibn Hazm daf ne dëppoo nañ ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaabaam du ñu dellu si waat ci aduna lu dul keroog ba ñuy dekk waaw loolu dafay wane ne du ñu dellu si waat ci aduna lu dul rek dañuy dem ba ñu dekk keroog la ñuy door a dajeeg ñoom gis leen waaye ba keroog ñuy dekk duñ leen mën a gis di dajeeg ñoom waaye bu ñu dekkee nag foofu la ñuy mën a dajeeg ñoom gis leen loolu rek lay wane loolu leer na defe na amul lu ci lëndëm bokk na ci li mu wax nee na xadis bi mooy bi may wax ne wax ji dafa nekk shaab nee na xadis bi wér na maanaam sëñ xalifa shaab buñ ko waxee day wér maanaam tariqa bi mu jaar day nekk lu wér parce que ki ko solo siqa la waaye dafa wuteeg siqaat yi kon loolu mooy shaab moo tax loolu munuñ koo layee léegi nag bu xadis ñëwee mel noonu dafay jaar ñu delluwaat ci yeneen xadis yi nga xam ne ñoom ñëw nañ ci buntu boobu ñu dajale leen bu ko defee ñu door a mën a am résultat bu mucc comme li Ali ibn al-Madini waxoon albaabu iza lam tujma turuquhu lam yatabayan xata'uhu gis naa dégloo guma sa audio bi ci topp gis naa nga bind ne uskur alqaa'ila bi annahu shaaz waxal kan moo wax ne shaaz la wax naa ne la almaziri nee na in kaana al mahfuz fa ka annama raani fil yaqaza fa maanaahu zaahir wa in kaana al mahfuz fa sa yaraani fil yaqaza mu ne bu fekkee mahfuz bi te mahfuz moo jàkkaarloog shaaz mooy loo xam ne kenn ki ko soloo siq la waaye mbooloo ma moom ñoom ay siqaat lañ waaye wute nañoo moom mbooloo mu ñooy al mahfuz léegi almaziri bu ne bu dee mahfuz bi mooy bii lii leer na bu dee mahfuz bi mooy bële léegi man li ma la tegal lépp leeralal la ko nga xam ne benn tariqa kese moo ñëw indi fasa yaraani fil yaqaza loolu kay kon tey wane ne kon boobu kese moom mooy shaaz yeneen yi ñoom ñooy mahfuz wallahu a'lam. waaw xam naa Oustaz Moussa temps bi mi ngi dem incha allah ngeen jàppale ñu ci audio yi ngeen koy même bu dee 5 minutes ngeen war ko wax ngeen def ko ñaari audio bu ko defee ngeen xaaj ko ci digg bi di ko def audio ñaari minutes ak ay secondes nga dimbaluñ ci Oustaz Moussa bu ko defee duñu xaar lu yàgg incha allah. xam naa nag tombu ñaareel moom dañ koy tënk ndax bii jël na waxtu bu bari te mi ngi guddi xam naa ku ci nekk du ci weesu ñaari audio sëñ Xalifa bu la neexee boo dégg audio bi mën nga cee ñëw la temps que ñuy gagné temps le temps que muy pare ngay taxqiib ci audio bu la neexee boo nga ñëwaale ci tombu ñaareel def ñaari audio bi ngay taxqiibee wax ji audio bii ngay déglu ak bii ngay waxee ci tombu ñaareel bi bu ko defee ndax mi ngi guddi daal mooy ndax léegi gis gi yow gannaaw Oustaz Khalifa d'accord nga dañ koy gis gannaaw léegi gis gi bu amee an tarixil karaama te loolu nga wax yow ndax yow am nga dalil ni léegi ginnaaw gi mën naa joxewaat ay mbir ci gis googu mën naa joxewaat ay mbir ci gis googa ñu koy jëfandikoo sari ànd na ko nangu wala déet bu dee am na luy firnde ji yow Oustaz Khalifa yow Oustaz Moussa yow tam kazalika luy dàq ginnaaw yow Oustaz Moussa mel na ni su ma déggee même bu dee sufiyanke yi wax ñoom dañ koy gis an tarixil karaama yow dàq nga loolu ñoom nee na waxuñu loolu waaye même yow Oustaz Moussa ndax nangu nga ne dañ koy gis an tarixil karaama ndax bu tarixil karaama amee ñu gis ko woon fi ndax dina joxe dara ñu sañ koo jëfandikoo wala déet incha allah xam naa ngeen jàpp ci nag tontu question yi ndax mooy tax waxtaan yi mën a dem incha allah ñu waaj nag ngir tëj ko beneen yoon ndax mi ngi guddi.
waaw maa ngi jégalu rek gars yi réema ma jàpp rek ba nekk réema ma jàpp rek maa ngi jégalu Serigne Moussa yaa ngi xaw a soppeeku tuuti nag kay yaa ngi xaw a soppeeku tuuti waaw ñun nag wax dëgg yàlla njabooti Cheikh Ahmad Tidiane pire lañ ndax himmaam sax teewal na ma ba ma yëg ko moo tax lu débat bi di gën a dem da ngay gën di sonn lu mu gën a dem rek da ngay gën di sonn loolu moo tax ñu dem ci ñu continuer ci masala yi gis nga ba léegi waxagooma kan moo wax ne shaad la yow ba léegi Maazari li mu wax da nga koo daggoon te yokk nga ci tuut waaye ba léegi yeggale woo ko ndax Maazari dafa wax ne in kaana al mahfuuzu fa ka annama ra'ani fil yaqza in shart la su fekkee mahfuuz bi mooy fa ka annama ra'ani fil yaqza fa maanaahu zahir loolu firiwul ne mahfuuz bi mooy loolu dafa ne su fekkee ni dafa mel ne nga ne débat bi su fekkee ni oustaz Moustapha Diop moo koy animé man duma ci bokk kon loolu da ngaa charte waxoo ne moom moo koy doxal waaye su fekkee nga wax mu teg ci ne wa in kaana al mahfuuzu fa sa yaraani fil yaqaza ihtamala an yakuna arada bihi ahla asrihi saa waay wax ji nii la demee wax ji nii la demee loolu moo tax ree jàpp ma kon yow ba léegi waxagoo kan moo wax ne shaaz la te itam wax dëgg yàlla débat bi pour mu neex soo waxee ne xadis bi shaaz la da ngay wax ne diwa ko wax soo demee ci alfiyatu suyuti da nga fa fekk mu wax la ne atteb shuzuz mooy atteb dof comme ni ñuy attee xadis daif moom lañ koy jàppe naam wéroon na waaye bu fekkee dafa am siqa boo xam dafa wuuteeg ñu ko gën a nekk siqa loolu lañ wax mais fii wuute dafay amul fii wuute dafa amul su fekkoon ñeneen ñi dañoo soloo ne gis yonent bi yaqazatan mënu la nekk beneen xadis ñëw ne gis yonent bi man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza ñaari xadis yi dañuy safaanoo ndax bi bu ne day weddi morom ja bu boobaa nag dañuy xool foofu la ñuy xoolee muxaalafatu siqati liman huwa awsaqu minhu foofu la ñuy xoolee foofu la ci moment boobu la ñuy xool loolu waaye wax yi daa wuutewul léegi nag kan moo wax ne shaaz la bul ma waxati Maazari Maazari bàyyil ma liiralaatal la li mu wax ngir dootoo ma ko waxati in kaana al mahfuuzu fa ka annama ra'ani fil yaqaza fa maanaahu zahir yamul foofu de fi Ahmad Lo yamu fa de Ahmad Lo moo leen sànq wa in kaana al mahfuuzu fa sa yaraani fil yaqazati ihtamala an yakuna arada bihi ahla asrihi lii la wax lii waxul ne fa sa yaraani fil yaqaza mooy mahfuuz waxul ne fa ka annama ra'ani fil yaqaza mooy mahfuuz in la wax in kaana al mahfuuzu kon loolu leer na bu loolu leeree li ngay wax ci al isra wal mi'raj xam nga lu tax ñu indil la ko yow yaa ni nit ñi bu ñu faatoo dootuñu dellu si ci àdduna nga di ko dàqe gis yonent bi yaqazatan ndeke yow kon gis yaqazatan loolu mooy dellu si ci àdduna loolu moo tax gaa yi tuddal la yonent ya alayhim salawatullahi wa salaamuhu loolu tax ñu tuddal la waaye li ma gën a defi ree ci waxi Ibnu Hazm ji ne nit ñi duñu dellu si ci àdduna lu dul buñ dekkee man yëguma woon ne buñ dekkee ci àdduna la ñu dellu si sama àlluwa soriwul waaye loolu nga xam ne Ibnu Hazm wax na ko Ahmad Lo tuxal ko ci téeréem bi nga tiim ko di ci débat ak man loolu laa yëgul woon man yëguma woon ne nit ñi buñ dekkee dañuy dellu si ci àdduna dellu si gi ci àdduna kay man moo ma jaaxal donc xëy na mën naa am na mais awma ci ay tegtal waaw waaye daal loolu ñun débat wuñ dem bay dekki di ñibbisiwaat ci àdduna loolu ñun débat wuñ am na aaya yu Ahmad Lo tudd de te taqdis nga yor aaya yooyu tudd goo ko aaya yi nga xam ne ci lay waxee ne gis yonent bi yaqazatan mënu la nekk aaya yooyu moom boo koy tudd di dem laaxira léegi maa ngi lay xaar parce que yi nga fi indi woon yëpp moom daanaka moom def naa ko ci paña bi léegi li ngay wax ne Abu Bakrin kenn mësu koo dégg mu ne dajee na ma loolu déedéet mosoo dégg wala mosoo jàng yonent bi ne Abu Bakrin seytaane da koy daw te jàng nga yonent bi ne Omar ibnul Xattaab seytaane da koy daw te pourtant Abu Bakrin moo gën Omar ibnul Xattaab moo ko ëpp ngëneel te pourtant Abu Bakrin moo ko ëpp ngëneel te pourtant kii am na maziya bu kee amul gis nga al maziyatu laa taqtadi al afdaliya maziya firiwul ne maa la gën man ngaa gën nit ki mu am loo amul ma jox la ko ci noddu ak julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñuy nodd seytaane day daw waaye nee na bu ñu taxawalee julli seytaane dikkaat pourtant julli moo gën a foor nodd moo sunna la julli farata la te bu ñuy nodd mu daw bu ñu taxawalee julli mu dikk ndax da nga naan nodd gën julli kooku sëñ bi weesu nañ foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawal na di julli seytaane yor jumu safara ñëw di ko bëgg a lakk
ba yonent bi ne ma fàttaliku ñaanu sama mbokk ma yonent yàlla Suleymaan rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab ma bàyyi ko ne kon fii laa koy yeewu ba suba yéen ñëpp ngeen gis ko. te Umar ibn Khattab yonent bi ne na ko mbedd moo sóobu seytaane sóobu meneen mbedd di la daw ndax dañuy wax ne Umar moo ëpp ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déedéet kenn du wax loolu. kon yii ngi fi wax yëpp naax saay na ma dellu nag di la laaj tuddal ma kan moo wax ne xadis bi shaaz la laaj boobu nag mënuñu koo ñàkk a laaj kan moo wax ne xadis bi shaaz la il faut ñu laaj naka ndax Maazari waxul loolu gaa ñi li ma duwal dafa sew xaaral ma mbindam Maazari mi mun a dajji ci groupe bi yéen ñëpp ngeen di janoog moom ngeen xam ne imam Moussa mi lii mu indi nii wax dëgg yàlla amul bopp amul génn takallama kasiran walam yaqul shay'an. xam naa ma ñëw ci jéem a def tanqib ci audio yi comme déglooguma yeneen yi ngir ñu gagné temps bi sëñ Khalifa nee na li ma wax ci taqdisul ashxaas laa ko jëlee waaye dama koo dagg daa mel ni sëñ Khalifa yow li may wax dégluwoo ko bu baax man indi naa waxu al-Maaziri bi ma ne Maaziri daf ne in kaana al-mahfuuzu fa ka'annamaa ra'aani fil yaqaza fa maanaahu zaahir wa in kaana al-mahfuuzu fa sayaraani fil yaqaza kon loolu indi naa ko mu leer bu fekkee ne ñuy déglu xam nañ ko léegi nag bu fekkee ne al-Maaziri nee na al-mahfuuz léegi li ñu am mooy kon mahfuuz moom am na léegi nag fu mahfuuz amee rek muqaabil shaaz maanaam xadis fu ñu ne mahfuuz rek shaaz la jàkkaarloo kon buñ ne mahfuuz am na ci xadis bi kon shaaz am na léegi nag al-Maaziri moom dafa wax ñaari ban moo ciy mahfuuz léegi leeral naa la ci biir wax ji wane ne mahfuuz bi mooy yeneen yi waaye shaaz bi mooy fasayaraani fi yaqasa ndax moom benn yoon la ñëw ci benn tariqa fukki saxaaba ak ñaar fukki yeeg benn kenn nettaliwu ko ci benn saxaaba bi juróom ñi ñëw ci moom jëlee ko ci moom ñeent ñi kenn nettaliwu ko ci juróom ñi encore ci ba ci ñëwee ba ci Ibnu Shihab am na ñeneen ñu ko jëlee ci Ibnu Shihab mu amaat lu mat juróom benn juróom ñaar ñenn ñi dañoo sikki sàkk kenn dong moo ci wax bi ziqatal gis mu ne fasayaraani fi yaqasa kon loolu lay wane ne boobu mooy shaaz bi loolu moom leer na bu fenaa ci koo xam ne xam na dara ci wàllu xam-xam boobu di xadis ak musalaw xadis ak yu mel noonu kon loolu leer na beneen bi mooy sëñ Khalifa beneen bi mooy nee nga bu fekkee audio bu wàccee da ngay gëstuwaat alhamdulilah débat bi pare nañ ko bu yàgg boo gisee ñuy def audio yu gudd di bàyyi di la may temps mooy bëgguñoo jël waxtu yi waaye mën nañ cee wax fii ba suba alhamdulilah léegi sëñ Moustapha ñu ñëw ci tontu la ci li nga doon wax ci borom xam-xam yi mënuñoo wax borom xam-xam yëpp li ñu wax borom xam-xam yi ku mel ni an-Nawawi ci sarxu sahihu Muslim daf ne borom xam-xam yi wax nañ ay wax ci fasayaraani fil yaqaza mu indi ci ñetti wax mu ne ñenn ñi nee na benn wax bi mooy an yuraada bihi ahla asrihi ñenn ñi neen mooy kon ki ko gis ci nelaw dina ko gis ci yeewute mooy ñi doon dund ak moom mu ne maanaa bi mooy man ra'aahu fi nawmi walam yakun haajara yuwaffiquhu llahu lil hijrati wa ru'yatuhu sallallahu alayhi wa sallam fil yaqazati ayaanan mu ne maanaam mooy ku ko gént gis ko ci nelaw ci jamonoom moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam te fekk ku ko gàddaayegul woon gis ko yàlla dina ko defal tawfiq mu gàddaay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne loolu am nañu ko wax mu ne ñaareel bi mooy da koy gis goo xam ne dafay dëggal gis gim koy gis ëllëg yowmal xiyaama ndax ëllëg yowmal xiyaama nit ñi dinañ ko gis mu ne kon gis gim ko gis ci gént gi dafay dëggal ëllëg gis gim ko war a gis yowmal xiyaama mu teg ci ne ndax yowmal xiyaama mboolam xeetam dinañ ko gis loolu mooy ñaareelu wax bi mu ne ñetteelu wax bi mooy annahu yaraahu fil axira ru'yatan xaasa fil qurbi minhu mooy dana ko gis ëllëg alaxira gis goo xam ne gis spécial la ak goo xam ne dafay jege yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak am moom ak yu mel noonu kon loolu mooy waxu Nawawi ci bi muy sarx wax jooju fasayaraani fil yaqaza kadalika am na yeneen boroom xam-xam yu ko sarx waaye damay doyloo loolu ku mel ne alxaafis ibnu Hajar mi nga xam ne moom la sëñ Xalifa doon tudd moom bi mu koy sarxa indi na ci ay ihtimaalaat yu bëri wane ne ñi bëgg a wax ne dañ koy gis fii ci àdduna mu ne loolu moom day nekk muskil day nekk problème waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu bëri ñu gént gis ko ci du àdduna bi te saxul ne ñooñu gis nañ ko ci yaqaza te bu fekkoon ne loolu lay firi ku ko gént gis ko ci nelaw di nga ko gis ci yeewute konoon amul kenn kuy wax ne gént naa ko gis ko ci nelaw lu dul ne kooku dana wax ne gis naa ko ci yeewute te am na ñoo xam ne nee nañ gis nañ ko ci nelaw te ñooñu kenn ci ñoom neewul ne gis na ko ci yeewute
ak yeneen yu bëri yoo xam ne yu bëri andi na ko. waaw sëñ Xalifa daa mel ni da ngaa yàkkamte ay mbir yu bëri am loo yaakaaroon amul moo tax nga naan ma yaa ngi tiim taxadis am na ay mbir yoo xam ne taxadis andi na ko te ñëwagoo ci sëñ bi nañ waxtaan rek. li ma lay wax mooy bi may leeral nee naa la lii cosaan mooy nit ku faatu moom du dellu si waat ci àdduna loolu mooy cosaan léegi nag bu ñu waxee nanga mooy cosaan dañu lay bëgg a wax ne la bu amee luy génne cosaan boobu dalil la moo tax may la bu amee kuy bëgg a woote loolu day indi dalil léegi nag dajee ak ku faatu lañ cay saxal yëpp ci dalil lañ ko teg liñ ci saxal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dajee ko ak yeneen yonent yi ci dalil lañ ko teg waaye benn waay toogul rek créé ko kasaalika keneen toogul créé ne diw sàngam dafa daje yonent yàlla Ibrahima wala dafa daje yonent yàlla Moussa wala Aboubacar Omar dañoo dajeeg nangam parce que dafa saxul moo tax parce que loolu mbir la moo xam ne dalil lañ koy saxale ñaareel bi mooy mbir moomu ci boppam mbirum xaybu la mbirum kumpa la te li ñu xam ci kumpa mooy tawqiifiya la al aqida kooku tawqiifiya la kooku dalil nga koy saxalee moo tax mbir mu mel nii dalil la laaj waaye laajul rek ay nit ñuy wax nii moo tax mboolem yi ngay indi ci ay wax yi boroomi xam-xam di ko dëgëralee loolu yëpp du nekk dalil pour saxal lii ndax lii saxal ko dalil la laaj minal kitaabi wa sunna wal ijmaa xalal aqal qawlu saxaabi te yooyu yëpp doo ci am benn. bu dee li ngay wax ci masiya nag naan Aboubacar moo gën a Omar te Omar seytaane da ko doon daw te Aboubacar xamul loolu de xamul man wax ci lu mu fi wut ndax man tudduma fi lu mel noonu dama laa wax ne al adillatu shar'iyya kenn mënu cee tegtaloo loo xam ne saxaaba yi ñoom ak dalil boobu mu ngi woon ci ñoom te yow li nga ci tegtaloo ñoom mosuñ ko caa tegtaloo te mënoon nañ koo def ma indil la waxu imaamu Shaatibi kon saxaaba yi mosuñoo tegtaloo fasa yaraani fil yaqaza ci ne dañuy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak yeewuteem moo tax kenn ci ñoom mosu koo woote taabi'oon yi mosuñu koo woote atbaaw taabi'iin yi mosuñu koo woote sufiyank yi kay ñoom ñoo ñëw commencé di woote lu mel noonu waaw kon loolu moom tegtale wu ko ndax bu ko doon tegtale du nëbbu saxaaba yi comme ni ko al imaamu Shaatibi di leeralee. waaw kay ma dajji audio bi moom itam lii la oustaz Moustapha Diop doon laaj ak li nga tontu bokkul oustaz Moustapha li mu doon laaj mooy yan boroom xam-xam ñoo wax ne hadis bi lafz bi shaaz la loolu la lay laaj lan la boroom xam-xam yi wax ci hadis bi lim ci jublu mooy ñan ñoo wax ne shaaz la lii ngay wax ci waxi al imaamu Nawawi al imaamu Nawawi mosula wax ne hadis bi shaaz la indi nga tafsil bi mais tafsil boobu ci laa lay topp al imaamu Nawawi dafa wax ni fa sa yaraani fil yaqaza xam nga moom mënta dàq lafz bi kon lafz boobu moom mahfuuz la moo tax ñoom ñëpp ku ci jàngale hadis bi lafz boobu da ngay jéem a seet nuñ koy déggee waaye nuñ koy wàcce kay doo ko xool doo seet nuñ koy wàcce mais nuñ koy déggee rek ngay xool moo tax al imaamu Nawawi wax ne fa sa yaraani fil yaqaza lim ci jublu mooy da nga ma gis àllaaxira foofu ibnu abi jamra damat na wax jooju te mooy al yaqaza mësula firi àllaaxira bokkul sax ci asmaul qiyaamati yawmu taxaabun xam nañ ko yawmul aaxira xam nañ ko yawmul qiyaama am xam nañ ko yawmul jam'i xam nañ ko yawmul xasra xam nañ ko yawmul talaaq xam nañ ko waaye yawmul yaqaza amul al yaqazatu bokkul sax ci asmaul qiyaamati te itam même defkatu bàkkaar yi sax danañ gis yonent bi yawmal qiyaam léegi kon lu yonent bi wax ne ku gént gis ma da nga ma gis bu yawmal qiyaam am ay gaay yi bu ñu dawee dem ci yonent yàlla Adama pour mu ramb leen mu gàntal leen ñu daw dem ci yonent yàlla Moussa daw dem ci yonent yàlla Ibrahim dem ci yonent yàlla Isa ñëw ci yonent yàlla Muhammad wax ko seen soxla mu faj ko te ñooñu dañ daan def ay bàkkaar ay jullit lañ waaye dañoo am ay bàkkaar kon ñooñu même bu ñu ko gisul woon ci àdduna danañ ko gis kon naan fasa yaraani fil yaqaza liñ ci jublu mooy da nga ko gis yawmal qiyaam kooku moom ibnu abi jamra leeral na ko ba mu leer naa ñi boobu moom li gaa yi naan daajil beneen paquet ba nga daaji woon dafa jeex beneen bi mooy li ñu wax ne beneen ihtimaal bi mooy liñ jubli ci man fasa yaraani fil yaqaza mooy waa jamonoom te koo xam ne gént nga gis ka te gàddaayoo da nga ko gis déedéet amul benn qarina du qarina lafziya du qarina xaaliya buy tegtale loolu léegi kon su fekkee ni man raani fil manaami fasa yaraani fil yaqaza li muy firi mooy ku gént gis ma yi ci sama jamono ji te fekk man ak yow ñu bokk jamono da nga ma gis ci yaqaza kon kay man raani fil manaami faqad ra al xaqa booba yonent bi waa jamonoom dong la ci jublu kon xanaa kon mooy ci sama jamono ji daal ku gént gis ma mën nga gis saa waaye wax ji du loolu waaw wax ji du loolu kon loolu yooyu noonu benn du ci tegtal waaw yooyu noonu benn du ci tegtal
leneen li nga wax ne Ibnu Hajar wax na ko wax ne am na ñu bari ñu gént gis ko te gisuñu ko fil yaqaza lan mooy dalil bi lan mooy dalil ne gisuñu ko fil yaqaza moo tax Ibnu Abi Jamra wax na ni am na ñu ko gént gis ba noppi gis ko fil yaqazati beneen bi itam nit mën na koo gént gis ko gisaat ko fil yaqazati te du ko wax kon am na ku gént gis yonent bi te gisu ko fil yaqazati loolu du lay lan moo la mën a wéral ne gisu ko fil yaqazati lan moo ciy sab tegtal li nga wax ci audio bi lépp dajee dara wéru ci waaw loolu dara wéru ci ñu dem. salaamaaleykum Oustaz Moussa Oustaz Khalifa xam naa Oustaz Khalifa audio boobu muy indi bu ko wàccee mbéy boobu mu def audio bu mujj beneen kii bi moom ñu jàppal ko beneen dig ndax mi ngi gudd yow itam mi ngi guddi Oustaz Moussa yow itam wàcce nga audio nii waaye bi ngay indiwaat nga wax ci sa kàddu gu mujj tàggoo waale ci incha allah ndax mi ngi guddi te ñaareel tamit moom xam naa dañ ko mën a jël tey ñu bàyyi ba ngeen amaat jot rek ñu indiwaat ko waxtaane waat ko xam naa it danañ am bis boo xam ne moom li ñuy def rek mooy dajale laaj yi ku ci nekk ñu wéet ak yow laaj la ko ndax am na ci laaj yoo xam maa ngi gis ni dëgg-dëgg mënoon nañ koo tontu moo xam Oustaz Khalifa moo xam yow yoo xam ne ku ci ne sa morom posé na ko xëy na ñi débat bi ne moo tax mënoo koo tontu waaye man gis naa ci laaj yoo xam dëgg-dëgg personnellement bëggoon naa jàkkaarloog Oustaz Moussa laaj ko ak yoo xam bëggoon naa jàkkaarloog Oustaz Khalifa laaj ko te du doon débat ndax buñ ko tontoo defe naa ni li ngeen bëgg mu leer dina leer insha allah xam naa ko dañ leen di bàyyi seen audio yi bu ngeen ko wàccee rek bu ngeen ci togaat mu ànd ak seenu tàggatoo ñu bàyyi beneen tomb bi ba dellusiwaat insha allah. waaw audio bi itam danaa ci tontu sama kal nga ndax Cissé nga sant mais dama lay wax ni la dalil kay am nañ ko man raani fil manami fa sayarani fil yaqaza lañ la indil comme dalil yow nga ne loolu chaz la ñu ne la kan moo wax ne chaz la mënooñu koo wax loolu kay mooy problème bi yow boo ñu mënoon a wax kan moo wax chaz la rek coow li day jeex yow waxal sa digganteeg sa borom sëñ Moussa Mazari yow ndax man ngaa waat ne Mazari wax na nee na chaz la man mën naa koo waat te man d'accord naa sax man ak yow ñu mubaahala ci ñu mubaahala teg sunu njaboot teg sunu lépp ci ne Mazari waxul na chaz la nas baa ngi nii ndax yow man nga loolu yow in kaana al mahfuzu kaza wa in kaana al mahfuzu kaza indi ñaari yëf nga ne nee na chaz la sëriñ bi junjul sax shuzuz foofu waaw junjul sax foofu shuzuz kon léegi kan moo wax ne chaz la maa ngi déglu sa 49 secondes yi beneen bi li ngay wax ci ne saxaaba yi mësuñu koo gis dadul charte ci ne nangam balaa wér saxaaba yi dañ koy mas a gis loolu du ci charte loolu moo tax ñu indil la maziya bi ku dul ab saxaabi yi yàlla mën na koo may lum dul may ab saxaabi yi comme ni nga xam ne saxaaba yi ci seen biir ña gënoon a mag gënoon a tedd léeg-léeg yàlla may ku gën a ndaw la ko gën a mag dul am Abu Hurayra wax na ko ci xam-xam ne jële naa ci yonente bi ñaari ndabi xam-xam benn bi wesaareel naa leen ko benn bi su ma ko waxoon ngeen rendi ma du tax ñu ne Abu Hurayra moo ëpp daraja yeneen saxaaba yi loolu moo tax ñu wax ko li tax ñu wax ko leer na léegi kon taabii sàngam amul lii kon benn waaye mënu koo am ci 2001 gii loolu du wax loolu du dara loolu du wax dafa mel ne kon léegi ngëneelu yàlla yi daal yéen a koy séddale ku njëkk ka la muy am ku mujj ki lu gën a tuuti loolu la war a am déedéet demeewul noonu léegi nag man damaa bëgg sax nga ñëw ci laaj bi te mooy fasa yaraani fil yaqaza kan moo wax ne chaz la man laaj bi xam naa dootuma ko laajati ndax xam naa ne soo amoon tontu nga ma bu yàgg léegi laaj boobu moom bàyyi naa ko léegi bu la neexee bul ci tontu. waaw sëñ Khalifa mën ngaa indi waxu Ibn Hajar al-Haytami mën ngaa indi waxu Ibn Abi Jamra mën ngaa indi waxu Suyuti mën ngaa indi yeneen wax yëpp mais dama ne wax yooyu yëpp saxalul lii ñuy wax dalil alquran wa sunna wala ijma wala alal aqal qawlu sahabi te loolu mënoo ci indi benn léegi nag dama leen di wax ne yéen sufiyanki yi rawatina yéen ak tijaaniya su ngeen di lëm nit ñi naan leen han tariqil karaama da ngeen leen di nax yéen da ngeen a am pas-pasu gëm yi gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu dul nelaw ngeen woote ko waaye yemaloo leen ko ci moom da ngeen ko indi ñeneen ba pare yokku ci sax ñeneen ni nit ñoo xam ne sax du ñu ay saxaaba
kon bu ngeen di wax karaama da ngeen di nax gaa yi nii rek pour bëgg ñu gëm leen léegi da ngeen indi nag waxu borom xam-xam ya nga xam ne ñoom saxal nañ loolu ci an tariqil karaama ngeen bëgg ko daliloo te ñooñu sax nag la ñuy wax ak la ngeen di wax du benn ndax amul kenn ci ñoom koo xam ne da caa saxal ne nga ñëw ci ñoom mu jox la dara nga jël kon loolu defe naa ne nekk na lu leer seen xalifa yaa ngi may reeroo nag nee nga ndax yawmul yaqza dafa am yawmal qiyaama ay turam yawmul yaqza amu ci seen xalifa fa sa yaraani fil yaqasa mooy dërëm a gis ci ak yeewute ndax yawmal qiyaam nit ñi dañuy yeew wala nit ñi dañuy nelaw defe naa nag xam nga ne yawmal qiyaam nit ñi dañuy yeewu kon borom xam-xam yi ñoo am ñu tawilee hadis bi loolu nee naa la nag imaamu Nawawi nee na gis gi am na ñoo xam ne ñoo wax ne gis gi gisug jege la gisug particularité spéciale la loolu tawil la ci hadis bi waaye man damaa jàpp ne hadis bi mahfuuz bi mooy faka annama raani fil yaqaza loolu mooy mahfuuz bi te loolu moom li ko almaziri waxee fa maanaahu zahir leer na naññi mooy ku gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel na ni gis nga ko ci ak yeewu ndax seytaane mënu koo soppali ko ni ko ki yeewu gisee ne ko jàkk yow mi ko gis ci nelaw itam mel na ni da nga koo gis ci ak yeewu hadis bi loolu doo nga lay firi ndax baat yi yeneen hadis yi moom moo tegtale loolu. waaw kon man audio bi may tàggoo ndax xam naa ne débat bi waroon naa gën a mën a neex ni ndax débat bi dafa yéex lool audio boo ko wàccee balaa ñu lay tont day yàgg lool sama waa ji moom xam naa ne jàmbaar la lool waaye man li may tàggoo mooy dama ci indiwaale benn xadis boo xam ne mooy xadisu Damratu bnu Saalaba ndax waa ji dafa wax ni saxaaba yi ci seen bopp mosuñu koo am mooy gis yonent bi fil yaqaza saxaaba yi am nañ loolu wala boog am nañu ko ci am ki may tudd nii mooy Damratu bnu Saalaba dafa ñaanoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko udu allaha li bi shahaada ñaanalal ma yàlla mu may ma shahid nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko allahumma inni uharrimu dama ibna Saalaba ala almushrikina wal kuffar am ñu def allahumma harrim mooy yàlla yal na nga ko musal ci mushrikina yu kuffaar yi bu ñu jot ci deretam Damratu bnu abi Saalaba daan na dem ci xare nee na bu taxawee ci làng gi day seen yonent bi ci làng gële te boobu yonent bi dundatul de mu xeex ba yegg ci làng boobu seen ñim àndal ci làng gi mu xeex xëttaat ba yegg si fii mu nekkoon ba ñim àndal doon ko wax naan ko yaa ngi jaay sa bopp mu naan yonent bi lay seen te geneen làng gële moo tax may xeex ba yegg foofu te xadis boobu xadis bu wér la sanad bi am na ñu ciy coow mais boo jàngatee sanad bi coow li lu yomba dindi la waaw coow li lu yomba dindi la Baqiyatu bnu Walid rek moo ci am problème te Baqiyatu bnu Walid dañoo wax ni lépp lu mu soloo ci siqa wala mu soloo ko ci ulama usham rek loola dafay wér du am benn jam-jam te xadis bi ci yooyu la bokk ci ñi mu ko soloo ci saami yiina lañ la bokk te itam siqa la kon alhaysami indi na ko ci majmau zawaid wax ne isnaad bi xasan la naka noonu boo demee ci darru saxaaba ash-Shawkaani indi na ko fa muhaqqiq ba dem na ci hamish ba wax ne isnaad bi xasan la naka noonu boo demee ci ibnu kasir ci jaamiu sunan ibnu kasir indi na fa xadis bi wax ne isnaad bi xasan la te ñii ñu xam xadis lañ kon léegi ana lan mooy saxaaba yi mësuñoo am masiya bu mel noonu kay mas nañ koo am xanaa da nga naan yëguma ko wala xamuma ko loolu ngay wax mais mas nañ koo am su ko defee kon loolu mooy li may tàggatoo maa ngi baalu ak oustaz Moussa bu baax nag ndax nag man nii lay débat ñi ngi yàgg siiwul sama débat xam nañ ko man moom su may débat du ma ko raay di ak di lewatal waaye nag macha allah amul benn jafe-jafe sama nuñ koy waxeeti sama gàmm la mais ñu xam ne ba tey xadis bii di man raani fil manaami fa sayaraani fil yaqaza man Khalifa Mboup maa ngi lancé défi mboolem wahabiyuna yi ku ma mën a indil benn borom xam-xam bu mas a jam xadis boobu ku ma ko mën a indil na ma ko indil na ma ko indil ak fu mu ko mën a jëlee nag laa wax ku mën a indi benn borom xam-xam bu jam xadis boobu na ma ko indil
beneen bi nag moom dama koy laaj waa majmuwa bi mooy waxi Maazari waa ji nee na Maazari moo wax ne shaaz la te man li ma gën a métti te gën maa jaaxal mooy dama koo laaj kan moo wax ne shaaz la mu naan Maazari junj na ko xanaa xamul ne loolu la Ahmad Lo bind Ahmad Lo dafa bind ne Maazari junj na shuzuz bi xamul sax mu defee ne boo toogee da nga xam ne man xam naa ne taqdis nga yor loolu la bind Maazari junj na ko ba noppi daal di indi genn wàllu wax ci dagg geneen wàll ci sëriñ bi Maazari waxul loolu Maazari waxu fi benn shuzuz waxul ne lafz sàngam mooy shuzuz dafa wax rek ne in kaana al mahfuz fa ka annama raani fi l yaqaza fa maanaahu zahir wa in kaana al mahfuz fa sa yaraani fi l yaqaza ihtamala an yakuna arada bihi ahla asrihi kon yii yëpp bàyyi na ko lii nii la ko daggee da koo dagg comme ni ko Ahmad Lo daggee aaya yi nga xam ne nag mooy ci la Ahmad Lo sukkandiku woon ngir tere di wax ne gis yonent bi yaqazatan mënu la nekk yooyu reeba tas la yooyu moom parce que yooyu bu ko indi woon dama koy wax ne lii moom ak ñàkk tegin la loolu laa koy wax waaye falillahi alhamdu jotu koo indi ala kulli xaalin maa ngi sant oustaz Moustapha Diop ci ni mu doon diriger débat bi di sant oustaz Jibril mi nga xam ne moo créé débat bi di sant mbooloom waqul jaa al xaq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa di sant itam sama sëriñ sama wasila al cheikh Ahmad al Tijani al qutb al maktum wal barzakh al maxtum abil abbas radiallahu taala anhu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw sëriñ Moussa waaw foofu moom nañ fi bañ a man tëjoon naa ba pare sax tëjoon naa ba nag parce que fasa yaraani fil yàq man li ma bëgg a jaaxal ci yow mooy yow nee nga lafzu bi shaaz la lafzu bi moom bu fekkee shaaz la li war mooy ñu wàcc ka ne te jël ya ca def ba yàgg yow nga ñëw na léegi nag da nga koy jéem a ta'wil xanaa du shaaz koy wàccal rek te fële waaye léegi yow shaaz la waaye yaa ngi koy jël ne da nga koy ta'wil yaa ngi nii ne da nga koy ta'wil ne fil yaqazati mooy fil axirati al yaqaza kañ la firi al axira wax loolu kay nag moom ta'wil ba'id jiddan la waaw ta'wilun ba'idun jiddan al yaqaza daal mooy keewute li nga wax ne yowmal qiyaam dañ fa nelaw dañ fay yeewu dañ fay xoole waaw fii tam danañ fi xoole di yow yaa ngi nii nelawoo fi mu toll nii maag yow ak gaa yi ñuy teewlu nelawuñ di te demaguñ yowmal qiyaam dama ne la même defkatu bàkkaar yi sax danañ gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadisu shafaa defe naa ashafaatul kubra xadis boobu yaa ko gën a jàng waaw kon di wax ne ku ko gis fii da nga ko gis yowmal qiyaam kooku moom du ay kii wala naan da nga ko gis boo xam ne bu am xusuusiya la jullit ñëpp a koy gis goo xam ne gu am xusuusiya lay doon kooku ñi texe ñëpp danañ ko gis goo xam ne bu spécial lay doon ala kulli xaalin daal man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza xadis boobu waxul ci waxi yowmal qiyaam waaw loolu daal moom mooy li gën a